xaafiru lixfir kulla ma taxaddama wa ma taaqara wa ma baynahuma fahimni al ilma wa sidni ilma wa amalan wa adaban wa fahma. mbokk yi asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi am mbégte bu baax tey ñaar fukki fan ak juróom ci ramadan 1446 di àddoo fii ci jumaa ju mag ji ci Tuuba di jiital ay cant ak ay ñaan jëme ko ci Sëriñ Mouhamadou Mountakha yàlla na suñu borom gën koo watt gën koo sàmm ak mbooreem jóorinam yépp di ko def it ci turu daayira bi yore liggéey bi ci jumaa ji waaye di ko jarle ci seen njiit Sëriñ Xaafiya Buso al imam di sant ka ñaanal bu baax it suñu kilifa gi ñu àndal jataay bi muy Sëriñ Siidi Mbàkke moom Sëriñ Abdul Xaadar moom lañ bëgg ànd ak moom jataay bi. ni ngeen ko xamee jataay bi nag tey li sëriñ bi war a ànd ak ñun mooy salaatul jamaati. li sëriñ bi war a ànd ak ñun tey mooy salaatul jamaa wa ahkaamuha, jullig mbooloo ak i àtteem. mu bokk ci jataay yi nga xam ne nag ay dars lay doon am njàngale lay doon. sëriñ Siidi mi ngi ko war a àndal it moom xam yu naa ni taarif mënees na wax rek ne mi ngi jaarale nañ ko fépp fi ñu jaarale doomi soxna yépp muy sëriñ Siidi moom sëriñ Abdul Xaadir. bu ñu tuddee loolu doy na sëkk ci taarif. beneen côté bi it boo tuddoon soxna Anta Ceebo doy na taarif ci beneen côté bi ci des. mi ngi jànge yaroo it ci diggante sëriñ Sohaybu ak sëriñ Abdul Xaadir. ñoom ñooy ñi ko jàngal ñoo def ci moom lépp. fii ñuy waxe gi nit mooy imaamu jumaa jële nekk ca quartier almaqarul asna ci yoonu njurul wi ñu gën koo xamee jumaay sëriñ Amsa Ja. kon tey moo war a ànd ak ñun waxtaan wi. xam naa duñu ci xoos bu baax, dañuy dalal sëriñ bi rek bàyyi ko mu ñëw ak ñun ci jataay bi. bismillah. bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsan madad dahr wal ayam. amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. sëriñ Saalihu ñu ngi lay delloo ab nuyoo di nuyu waa daayiratu muqaddimal xidma bi nga xam ne ñoo yore liggéey bii. ginnaaw bu ñu jiitalee sunu nuyoo ak sunu siyaar ci Cheikh Muhammadul Muntaqa xafisahu llahu wa rahaahu wa ayadahu wa nasara. ñu ngi nuyu waa daayira bi yépp ci njiitul sëriñ Aafi al imam di leen sant bu baax ci taxawaay yi ngeen di taxaw ci barab bu tedd bii nga xam ne muy jumaay sëriñ Tuubaa ji, rawatina nag weeru koor taxawaay yu rafet yi ñu ci taxaw yépp ci ñi ngi dundal nit ñi seen ruu di dundal nit ñi xadaa an ruuxiya ak màddee yépp ñu ngi koy def ci koor gi. ñu ngi jàngal nit ñi diine leen xamal seeni farteef, waaye bu waxtu ndaggu jotee itam suñu mbokk yi ndaw ko ndaay buso bi dañu gis ne seen taxawaay rafet na. kon nag ñu ngi leen di sant ci turu njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, ndax lii ngeen di def ñun ñii la waroon, bu ngeen koy wutoon ñoo ko war a def. kon nag wuutu gi ngeen ci wuutu yëg nañ ko bu baax, ñu ngi leen di leen sant. ginnaaw loolu nag ñu ko Sëriñ Saliou waxee, xam naa lii moom du sunu maneen, ndax daqees na ñoo wax xam-xam bi itam bariwut lool, gënees na ñee mbooloo mi itam, waaye nag
Cheikh Moustapha al Karim dana wax ne koo xamul noo koy def na mu la def moo tax dama xamul nu ma leen def rek moo tax mu wisi leen ci lii ñu woo kon ni nga ko waxee dañoo sàkk woon ci ñun ñu xamal leen julli ay ci anam yépp ak ngëneelu julli mbooloo mbokk yi ñoo xam ne julli ci islaam ci diine lislaam doonul rek le looy def nii rek ñu déggaloo ko nga dem këpp këppal julli dem def ko muy saxiira rek boo xam ne danga war a def julli ko génn ci déedéet danga war a xam ne julli mooy jokkale nit ki ak boroomam sunu boroom dafa dimbalee julli yi di leen may ay audience bët bu set juróomi yoon yoo xam ne dañuy war a dem jàkkaarloo moom kon ñu xam ne julli kenoog diine la yi bi ñu soxla ci àdduna ak àllax lépp mi ngi ci julli ku képp koo xam ne yaa ngi taxawu julli ci nam ware li nga soxla ci yiw ci àdduna ak ci àllaxare danga ko jot mun demee ci njàngalim sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne julli mooy fondation bi nga xam ne mooy dox relation diggante nit ak boroomam mooy balance bi natte nit ba àllaaxira bu pencee julli moom la ñuy seete mbiru nit ñi bu yéwénee rek say mbir yéwén waaye bu gàkkee nag la ci ginnaaw yépp day gàkk kon lu am solo la ci ak jullit taxawee boobu julli am nag tax na sunu yaakaar Seexuna al Xadiim radiyallahu taala nekkoon na ci namuusaj boo xam ne ñépp ko ci war a rey ci ni mu fonki woon julli ak ni mu ko daa taxawoo ci jàkka yi ak ni mu xëre woon ci di ko def ci waxtu wax incha allah dañ leen dikkaat lépp ci kanam léegi li ñuy njëkkee mooy wax leen julli lan mooy julli julli bu dee ci loxo mooy lu lay booleeg dara ab dajewukaay wala mu anasa wala ittisaal loolu lañuy ci bu dee ci loxo bu dee ci istilaa nag mooy jaamu yàlla goo xam ne si suñu borom dala koo teg muy boole wax ak jëf ci waxtu wu ñu dayal heure boo xam ne bu jotee dangaa war a dem ci barab di jëf ak baat yooyu wax fi awqaatin muhaddada loolu muy julli ci istilaa julli nag ab ponk la boo xam ne mooy ruknun asaasiya fi islaam julli ponk la ci boo xam ne si bu màbbee tabax bi du taxaw mooy ceeb bi nga xam ne ci la diine yi taxawee moom julli ni ko sunna sallallahu alayhi wa sallam leerale yonent bi sala wax na ne rasul amri al islaam itte ji war a nit njëkk itte woo mooy itte woo islaam xam lan mooy islaam moom la war a nit njëkk itte woo ba xam ko xam yi war ci islaam yépp waaye boobu bu jàllee tag bi ci tege mooy xumuduhu as-salaat kenn bi nga xam ne mooy taxawal islaam nag muy julli mu mabbee sa islaam day daal yépp mabb waaye li gën a kawe ci islaam nag mooy jihaad fi sabilillah bu islaam taxawee da eggee fii mu egg jihaad moo ko fa yóbbu kon rasul amri al islaam waaye waxamoo doo as-salaat wax sirwatu sinami al jihaad fi sabilillah lan mooy taxawaayu julli nag ak
lan mooy ay farataam. sunu boroom wax na ci Alxuraan inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar. dëgg-dëgg julli ku koy def doo mën a defal ci lu bon doo mën a def lu sib ndax dalay aar ba doo mën a defat lu ñaaw. sunu boroom waxaat ci Alxuraan wasta'iinu bis sabri was salaati wa innahaa la kabiratun illa ala al-aasiin. dee leen sëg dimbandikoo muñ du am solo la ci lislaam. fu islaam egg muñu julli di ñoo ko fa yóbbu moo ko fa yóbbu waaye nag julli itam na doon suñ dimbal saa boo amee loola jaaxal mbaa loola naqari damay julli ji boo demee rek sunu borom dindi loola mu ne innaha naka julli nag la kabiratun ila xalal aasina ku dul ko ragal yàlla julli day metti ci yow day rëy ci yow lool waaye ñu ragal yàlla nag moom day woyof ci ñoom ndax moom ci la nit ñi noppaloo. Anas ibnu Malik radiyallahu anhu wax na ne jël sallallahu alayhi wa sallam ne awwalu maa yuxaasu bihi alxabdu yawma alqiyaama as-salaatu. bu bés pencee li ñuy njëkk a seet ci nit ñi mooy julli bu ñu tegee balance bay seet julli gi la ñuy njëkk a xool. fa in saluhat saluha saa'ira amali bu ñu xoolee julli gi nag nga julli na nga war a defee di toroxlu ak ragal yàlla ak sart yépp mu aw yoon duñ seet li ci des dañ lay day tamponné rek nga dugg. waaye in fasadat fasada saa'iru amali yi bu ñu xoolee rek julli gi ca awul yoon boobaa boog duñ seet la te di ginnaawam sax foofu la ñuy yamale seet bi jëmale sa la yàlla dogal ci yow. kon ñoo xam ne lii njëkk a seet bis penc mooy julli fekkee def nga ko ci anam nga mu ware xuusoox nga ca war ak toroxlu nga ca war bu bis pencee mooy nekk fekk nooran wa borxaanan boo xam ne dalay leeral nga daal di xam fi nga jëm jàll ca àjjana ja waaye boo ko bàyyee nag xamal ne màbb nga sa diine. julli nag kañ lan ko farataal. islaam am na as ndiir ci julli amutoon booba tàmbali bi islaam moom yonent ba li mu doon bëree moo ñu nangu ne benn buur rek moo am wax booba buur yàlla yi dafa bari at yu njëkk yépp ca loolu la doon bëree ñu nangu ne laa ilaha illa allah ba ci laylatu isra wal mihraj yi nga xam ne suñu boroom da cee évité woon sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu riñaane ko makkatal mukarrama yóbbu ko baytul muqaddas yéegal ko ba ca moom kero la ko sunu borom jox sëritéb julli loolu nag nee nan njëkk na gàdday gi ci at ak genn wàll xablal hijriya julli wàcce na makka yonent ba nekk fa ak moom at wala ak genn wàll mu soog a gàddaay nag ñu sonal ko faa sonal ba mënatu fa nekk mu soog a gàddaay dem Madina kon xablal hijriya ci at wala genn wàll ci la ko farataal julli yi maanaam fukkeelu at bi yonent bi wax ne bi ñu ko yónnee daal te fukkeelu at ba ci la julli wàcc julli nag li tax mu am kawe ci am daraja mboolem farata yi nga xam ne yàlla teg na ko jullit yépp Jibril mooy wàcc di ko jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko yónni rek mu di jotali ko asakaak xaj ak koor ak yépp waaye nag julli moom sunu borom da ko woo ba mu ñëw mu joxal ko boppam kon moom képp lañ joxee ci kaw asamaan si yi kees yépp ci suuf lañ ko joxee feneen fekk yonent bi sa jox ko ndigal ca loola kon loo tax mu kawee jaamu yàlla yépp moom amul intermédiaire
julli rek mooy li nga xam ne itam boo dee julli dalay war doo wàcc mukk moo xam da ngaa wéradi wala da ngaa tukki wala da ngaa nekk foo xam ne da nga ragal wala da ngaa nekk ci xeex lu man di doon du tax julli wàcc la yeneen yépp nag da nga toll diggante foo xam ne dana la wàcc koor gi boo dee tukki rek may na la nga bañ a woor kon julli loolu tax bokkut ak genn jaamu yàlla Seexul Xadim radiyallahu taala anhu ku ci daa soññee la ci waxtu julli ak di ko def ci waxtu wax bañ di nekk ba mu amul féex rek nga dem julli ji ko sëñ bi daa soññ ñëpp nga xam ne kër ga barab bi nekk moom fu fa nekk boo déggee noddu moom doo ñëwee boo julli ji tam doo ñëwee sëñ bi di la gis moom daana xoppe lool tam ci ki nga xam ne ñàkk naa fonk julli ci waxtu mu wax na ne waxlam bi anna afdala taaati salaatuna fi awwalil awqaati jaamu yàlla gi gën a màgg gën ci jaamu yàlla mooy nga julli ci waxtu mooy jaamu yàlla gi gën a fort suñu borom nga julli waxtu juróom ci waxtu waxaat na wajtahidoo fi salawaati alxamsa takun lahum nooran ka nuuri samsi na ngeen di farlu bu baax ci julli juróom yi ndax julli juróom kat mooy doon seenu leer bu ëllëgee bu ngeen dee bu lëndëmee ba naqari mooy doon leer comme leeru jant waxaat ne wala tuaxiru salaata amda li wacci baaxin la yolaaxi hamda bu leen di yéexee julli mukk ca tey ko bu ngeen amul ngànt fu julli jotee day leen dem julli ji loolu la Sëriñ Tuubaa digle ngeen di def ko ngir jëmmi suñu borom bu ngeen ko defee de du ngeen fay mukk kon julli lu am solo la ci ab jullit loo man di def lu mu jaamu yàlla gu man di doon bu julli ak see da nga koo bàyyi julli ji Sëriñ Abdou Khadre dara wax ne allahu akbar li muy firi mooy jaamu yàlla goo doon def lu mu baax baax giyee ko gën a rëy bàyyi ko te dem julli ji boo dee jàngal Alxuraan bu ne allahu akbar bàyyi ko demal julli ji boo dee jàng xasida bu ne allahu akbar bàyyi ko demal julli ji boo dee sarxe loo mën di def rek bu ne allahu akbar bàyyi la nga doon def te dem julli ji kon julli lu am solo la ci ëpp jullit rawatina am murit faratay julli juróom farata la Seexul Xadim wax na ko qad saxa anna salawaati alxamsa faridatun xukman waqiitam labsa bi sikri wa sunnati wal ijmaahi fa man yakun minha ala imtinaahi jaalan laha fawqa almurtadi mu ne julli juróom farata la farata la ci alxuraan farata la ci sunna borom xam-xam yépp ànd nañ ci ne farata la képp koo xam ne nag dangaa bañ a julli te wedd julli nga xam ne danga ne julli moom du farata fi xukmu yustara bu jiimal abdi ñetti fan dan la ko tuubloo ngir nga génn ci loolu julli ji nga xëy lank ne julli moom du farata wëru ko ñu koy tuubloo ñetti fan bu te tuub nag bu tuubee ñu bàyyi ko waaye bu tuubu nag dañ koy rey bu doon ci réewum lislaam boo nanguwut si julli weddi julli bokkut ak nag ki nga xam ne dafa nangu ne julli war na ko ba noppi mu bañ a julli waaye kii moom daa bañ ne julli warut kii moom dañ koy rey jeesi tam lañ koy reyee li ñuy xamal ne julli lu am solo la ci lislaam doonut ak jaamu yàlla gu simple ñu xam ne li nga xamal ne keno la ci diine yonent bi sax mooy képp koo xam ne weddi nga ko dan la war a rey
lislaam bëggee doomu aadama lépp suñu borom ni mu yërëmee doomu aadama téewut koo xam ne wedd nga julli rey képp la digle ci yow boo ko tuubut boo sangee da nga sax ci wedd julli boo tuubee rek delsi moom da lay bàyyi ngay julli ànd ak mbooloo mi sarti julli nag akuk waram akuk wéram Seexul Xadiim waaye tënk na ko sarti war yi mooy yi nga xam ne mooy tax julli war la sart yooyu boo ko amul julli du la war sart wér gi nag mooy yi nga xam ne mooy tax fekk wér fekk julli tegu ci ñu nangu ko nga teg ko ci anam gi ko sariya digalee sart yi nga xam ne mooy tax julli war la Sëñ Tuubaa wax na ko ne suratuhu taxsunu lil qismayni wujubuha sihhatu doona may ni da ko xaaj ñaari xaaj moom mi nga xam ne mooy tax si wér gi nga am julli gu wér wa hiya xamsatun fa xamsatun suratuha lasin tamat ilal wujubi bu wax islaamul sabat bi ci njëkk mooy dangay doon ab jullit ku doonul ab jullit moom julli waru la ki julli war mooy dangay doon ab jullit ba noppi waaye nga nekk ku mësër xale bu ndaw julli bu mësëragu julli waru ko bi ci tege mooy nga am xel nit ku am te ku xelam ku am wér-di xel walla sax yaa naan li tax sax nga ñàkkam xel boobaa julli du ko war ak du xool waxtu julli du war nit mukk ca waxtu wa jotut boo tuuboon ci islaam ginnaaw tisbaar du tax tisbaar ja war la takkusaan rek moo lay war waxtu walla fekk nga doon tuub mooy sax nga ak buloo ko daxbatil maaxi rasul fi nga nekk itam woote bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam agsi fa bu dee nit ñoo xam ne fañ nekk xamuñ ne lislaam am na islaam agsi wu fa kooku dañ julli du ko war waaye juróom yi daal fu mu nekk moom julli war na la nga doon ab jullit majeur am xel ca waxtu julli jot ca nga fa nga nekk woote bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam agsi fa kon loolu li ñu tegtal mooy ne ku dul ab jullit moom julli waru la gone julli waru ko waaye bu ko defee nag dana amul yool wax na ne bu dee gone gu matu gu ta ku majeur bu jullee yool ba di koy jox ay waajuram kon mooy sa gone lu mat a tàmmal julli la ni ko noonu ne ku am xel kooku itam sakkunti moom julli koo xam ne dafa wér di xel bu dee wér di xel koo xam ne day dem ak dikk nag moom boo àndee xel man ne julli waaye bu demut ba façon antu xel nag moom du jar du fay julli yooyu ndax wër ko sarti yi tax julli war nag wër nag moom itam sëñ bu way na ko juróom la taxaaratun mudaafatun lil xadasi wa wadha taxaaratun lil xabasi da ngay am laabu xadas mooy da ngay bañ a tojum njàpp waaye tojum sangu ak laabu xabas say yaram waaye say mbubb wala fi ngay nekk laab istiqbaalu baytihil aam boo julli itam faw nga jublu penku jublu xibla waaye faneen foo julli doo am julli sutura awratin faw nga sa awra day suturaw awra nag moom itam bu dee góor daama sa xawra boo xam ne dafa teeng ak boo xam ne teewut sa awra ji nga xam ne lay bañ ku feeñal moom boo ko feeñee sa julli yàqu waaye li tàmbalee ci jumbax góor bu dee góor jumbax ba ca wóomba mooy awraam waaye boobu moom bu ci dan wa sipp ku ko dara feeñ ci waaye awra ju mag ji nag moom lu ci feeñ moom xamal na julli ko yàqu na jigéen tam moom daa war a nëbb yaramam wépp lu dul xarkaay moom ak tenxam boo dee julli wa tarkun lil kalaami kuy julli itam doo wax
doona wax nañ ci lislaam ba islaam yi julli yi door a wàcc booba nit ñi daanañ julli wax da nga daan nit julli ba nga wax nga laaj ko dara ba mu tontu la ginnaaw bi la yonent bi salaam tere ñuy wax ci biir julli waaye loo tax léegi moom dañ ko tere boo waxee loo xam ne defaru julli gi day yàqu ak lépp loo xam ne soxla loo xam ne jëmut ci nga koy jëf ci biir julli yooyu yëpp boo ko defee day julli sa julli day yàqu kon juróom yi moom mooy yi nga xam ne mooy tax nga am julli gu wér da ngay am laab sa laabu yaram am laab ci njàpp ak ci sangu jublu penku xibla rek ñu nekk Màkka moom lan forcé ñoom ñoo war a jublu Kaaba waaye ñun bu nattalee rek wàcc nañu waaye nga sa awreef nga ko war a sutural ak bàyyi wax doo wax ci julli ak lépp loo xam ne dana la soxla lu dul jëm ci yàlla juróom yi mooy tax sa julli wér moo tax juróom yooyu wax yépp mooy tax julli ñu dikk nag ci jullit mbooloo darajaam ci lislaam ak ahamiyam ak atteb ki nga xam ne da ko bàyyi ñun ko woyofale ak liy tax mu wér ak ñi mu war ak wax darajaam ci islaam itam nu mu toll moom jullit mbooloo am na ay tegtal yu wér ci Alxuraan ak hadiis yoo xam ne dañuy wax ngëneelul jullit mbooloo yàlla wax na ci Alxuraan innamaa ya'muru masaajida llaahi man aamana billaahi wal yawmil aaxir wa aqaama salaata wa aata zakaat ab jullit dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne day dundal jàkka yi dundal jàkka nag mooy di fa julli ji ànd ak mbooloo mi mooy ki gëm yàlla gëm bis penc say taxawal julli ci jumaa ji ci jàkka yi waxaat ci Alxuraan wa aqiimu salaata wa aatu zakaata warka'uu ma'a raaki'iin na ngeen di taxawal julli ànd ak mbooloo aqiimu salaata wa aatu zakaata warka'uu ma'a raaki'iin loolu tegtal na ne ci mbooloo la bëgg ñu koy def neen ko def ànd ak mbooloo la wax Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam wax ne moom itam ne jullit mbooloo ëpp na daraja nga julli yow kenn ci 26 daraja bu newoon fii ci barab bi barabee boo fa demee boo fa dexee junni ñu jox la 26 waaye bee barab moom junni boo fa jox junni lañ lay jox yaakaar naa borom 26 dana xat lool kon noonu la julli gi sa kër yow dong wuuteeg julli ci mbooloo boo fa jullee rek ëppale nga daraje 20 daraja ak juróom-ñaar Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na itam ne képp koo xam ne julli nga ñeent fukki julli ci mbooloo yoo xam ne kabar armal ba rëw la nga xam ne ba ñuy taxawal julli gi fekk na la fa boo ko defee ñeent fukki julli sunu borom goreel na la dañeel na la ci naafeq waaye dañeel na la ci sawara kon loolu lu am solo la ñeent fukki julli yoo xam ne da nga koy tegale doo rate waaye bu yemaa ngi di wax allahu akbar fekk na nga ànd koog moom ba mu sëlmal ba mu ñeent fukki julli yu tegaloo boo ko defee am nga ak dañ ci sawara waaye am nga ak dañ ci naafeq Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne amoon naa itti lool di julli jot ma digle am ku ma wóotu jiite du ko defee ma dem ca kër ya nag xool ña nga xam ne julli suun moo demee ma fekk leen seen ji ma taal léegi seen kaw loolu wane ne itti woo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci julli mbooloo wane ne itam na naka jëkk kon julli ji ñu ngi ciy def ak càggante ndax booba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom xam ne julli dafa nekk ba gis na jàkka ji xam ñuy manqué ba ne bu amoon bu ma doon jox ndigal day jox ndigal keneen mu jiite moom mu dem ci kër yi ku mu fekk sa kër sam néeg mu taal ne bi sa kaw doonte nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy raufun rahim ko am yërmande la waaye fonk julli jumaa moo tax mu wax loolu
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat na ne ndax du ma leen tegtal loo xam ne bu ngeen ko dee def day far seeni ñaawteef tey di yëkk seeni daraja ñu ne ko axakee loolu da bëgg leen koo xam ne mu ne isbaaxul wudu alal makaari di jàpp ba jàpp mettee bu seddee lool ba kenn mënta naan laalu ndox nga dem jàppi wala say tànk metti wala am loo dar taxul nga bàyyi ko nga dem jàpp loolu day yëkkati daraja di fari bakkaar waaye di bari ay jéego dem ci jumaa yi itam nee na day fer ay bakkaar waaye nga dem ci jumaa ja itam toog di xaar julli bañ a ñëw ni sama kaas gi boo di kër toog ci buntu ba waxtaan rek nga dem ci biir jumaa ja toog di xaar julli yooyu itam day fari bakkaar di yëkkati ay daraja daan loolu nag fa zalikum ar-riba faandu la faandu mooy jamonoy xeex yi am ñoo xam day dem ci buntu dëkk ba yor seen ngànnaay ngir bañ noon yi bett jullit yi ñu toog fa ngir ko ba ak ñoom ñu xeex ak ñoom loolu day dara ju rëy ci islam ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñett yi képp koo xam ne yaa ngi jàpp ba jàpp méttee ak di bari dem jàkka ak di dem ci jàkka di xaar julli wax ne kooku yaa kuy def faanu yéeneem kon ñett yooyu ñu wax yépp day wane ne màggu jullit mbooloo nga xam ne day màggal ay ab yoolam dafa rëy waaye day fay bakkaar tam nag day soññee nit ñi itam ñuy dox di dem ci jàkka ji waaye di soññ nit ñi itam ñuy bañ a yéex a dem bàyyi ba ñuy liqaam nga door a dugg ci jumaa ji waaye nga dem toog xaar julli loolu daa bokk ci li ñu bëgg lool ndax boo xaaree julli mel na ne yaa ngi julli julli mbooloo xikmaam li muy jariñ mooy day boole dëgëral diggante bi ndax diggante jullit yi ñiy dajee ci jàkka di fa julleendoo day am lu leen di boole lu dëgër seen diggante dañuy xamante jàppante mën a dimbalante te day wane itam ne bennoog jullit yépp dem daje ci benn barab julleendoo loolu lépp day wane bennoog jullit waaye nag yool bi ci suñu borom di joxe itam dafa bari lool yooyu xekma fam la boo ko lënkaleeg jullee yow dong yool ba dafa ëpp lool nga julli si yow sa kër nga boole koog nag bàkkaar yi mu lay faral ak barke bi nga ciy jëlee yooyu yépp kon julli mbooloo lu am solo Abi Darda nettali na Yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ne amul dëkk boo xam ne wala àll boo xam ne dis na fa taxawal julli ndara bu seytaane moom day daw foofa fépp foo xam ne duñ fa taxawal julli mbooloo moom seytaane day ànd ak ñoom di yàq seen julli fi nu boo dee julli yow dongu fekk julli yi gaaw a yàqu lool ndax fu nu toll seytaan daree jaxase mu wax ne fii na ma yaakulu siibu min al xarmi al xaashiya boo gisee jur gi gaynde way tili bu ñuy rëbb danay beddi ca jur ga genn dàq ko jàpp ko waaye ña ànd moom duñ ca dugg loo tax mbooloo bare baax julli mbooloo itam boo nekkee ci mbooloo mi seytaane du mën a dugg ci biir mbooloo mi ba yàq sa julli waaye boo beroo nag moom rëbb la day yomb ci moom moo tax yonent bi ne fa alaykum bil jamaati fi innama yaakulu siib min al ghanami al xaashiya julli mbooloo day tax ab jullit jege boroomam waaye day tax seytaane sori boroom kiy julli ci mbooloo kuy julli ci mbooloo da ngay jege sa boroom waaye seytaane dalay ragal dalay sori julli mbooloo nag bu dee ci imaamu Malik moom li mu wax mooy sunnatul muakkada la nga ma ñoo xam ne sax ci ngir yéen ñoom dañ ko def farata waaye ñun ay maliki yoon la maliki moom nee na sunna suñu fedd la ci góor mu kallaf wax na ne ku dut koo xam ne sa ngëm dafa woyof
wala nga nekk am naafeq doo wóote julli mbooloo ku sëg jullit woyof lool wala nga am naafeq rek yaay bañ julli ji ci mbooloo waaye ak jullit ku jullitam dëggu day julli ci jàkka ja ànd ak mbooloo ma Cheikh Khalil ci muxtasaram moom dafa ne aljamaatu bi fardin xayru jumuatin tuhaddu sunnatun muakkada bu dul ajuma julli mbooloo ci lu dul ajuma rek farata la maanaam bu sunna la xam xel ne wér ajuma moom farata la ci waaye bu dul ajuma julli moom sunna la ci muakkada waaye ajuma moom mbooloo fu amul mbooloo mënuñoo julli ajuma nekk noonu julli it tabaski kor yi moom itam mbooloo ma sunnata la sunnatu muakkada la istisqaa noonu alkusuuf noonu ñett yooyu yëpp julli juma julli mbooloo ak julli xiit ak julli istiqaa ak julli muurug jant yooyu yëpp sunna la ci mbooloo def ko waaye julli ajuma ne moom farata la fu mbooloo néewut kenn mënu faa julli ajuma Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne sarti julli man adraka rak'atan min as-salaati faqad adraka as-salaat képp koo xam ne digg nga ci mbooloo fekk ñu julli ba mu des benn rakka wala rukkoo ba rek nga fekke mel na ne jot nga julli mbooloo ga yiw wa nga doon wut ci julli ga ak barke ba am nga ko boo julli woon boo dikkoon ci ñawaay fekk ñu dem ba ca rakka bu mujj ba waaye fekk jot nga rukkoo wa moom am nga julli ko waaye bu fekkee nag fekk nga leen ca taaya ju mujj ja wala ca sujjóot ba moom bu boobaa xamal ne julli mbooloo ga raw na la da ngay baamuwaat da ngay julli waat rek sa julli waaye amoo fadilatul jamaata ba fadlu jamaa bi Yonent bi sala wax ne julli kenn nga ànd ak kenn nit moo gën nga julli yow dong waaye nga ànd ak ñett moo gën nga julli ànd ak ñaar lu mu gën a bari rek lu mbooloo ma gën a bari julli ga gën a ëpp doole ànd ak kenn ànd ak ñaar ànd ñett ànd ak ñeent waaye lu mbooloo ma gën a bari moo gën waaye boo ci xasee ba jullee kenn nag moom wala ñaar doo saña ba mu waat ci meneen mbooloo ndax am nga ne lu mbooloo ma donte mbooloo ma lee moo gënoon tam nag teggin yi nga xam ne moom lañ soxla ak ci julli mbooloo ak i atteem danañ ci lim tuuti rek maa moom war na buy roy ci imaam ngi dikk ci julli mbooloo mu yéene fas yéene roy ci imaam ji ci julli mbooloo gi da ko war a yéene waaye wala dikk rek fas yéene julli rek da ngay fas yéene roy ci imaam ji waaye wóor sa jiitu imaam itam nit ñi léeg-léeg nga kuy julli balaa imaam rukkoo nga rukkoo bu rukkee balaa sujjóot balaa sigg nga siggi balaa sujjóot nga sujjóot dafa war a roy imaam topp ci ginnaawam doo ko jiitu ci dara rawatee na ci kabar ba armal ba ak sëlmal ba ñaar yi moom boo ko jiitee sa julli yàqu kabaru armal bi mooy ceebi ji bunt bi bu imaam yëkkatee loxo ne allah balaa nga daaneel nga ne allahu akbar yow imaam eggalwul boobaa yow amoo julli bu ne salaamu bala moo aleykum nga ne asalaamaaleykum yow bu yàgg boobaa itam amoo julli ñaari lépp da nga war a topp ginnaaw ñaar yooyu ñoo ca raw nag moom da nga war a ba mu ne allahu akbar ba daaneel nga soo wax ne allahu akbar ba mu ne asalaamu aleykum ba del nga soog ne asalaamaaleykum waaye ñu bare bari dañuy njëkkanteeg imaam ji bu ne asalaam rek ñu wax loolu boobaa xamal ne yàq nga sa julli yëpp da nga war a topp ci ginnaaw waaye yooyu moo taraw ak bu jógee ci ñaari rakka bay taxaw moom it am na ñoo xam ne bu imaam ne bëri rek ñu bëri njëkkanteeg moom taxaw ba loolu tam dañ koo sib eggul ci yàq julli waaye ko def yàq sib def nga lu ñu sib Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ndax
régul leen kenn ci yéen bu yëkkatee boppam njëkki imam muy yëkkati boppam muy boo imam sëggee sujjóot nga njëkkante moom sujjóot yonent bi ne ndax ragaloo leen bu ngeen yëkkatee seen bopp mu doon bopp mbaam wala mu rukkoo ngeen njëkkati balaa ngeen rukkoo ragal leen an yuhawwila allahu ra'sahu ra'sa imaarin aw yaj'ala suratahu surata imaarin loolu yonent bi ne ngeen ragal loolu ragal muy jiitu seen imam ndax yàlla mën naa soppi seen bopp ba muy du bopp mbaam bu ëllëgee wala seen jëmm ji mu def ko muy jëmmi mbaam kon nag mat di bàyyi xel la di bañ jiitu imam ci julli yi ni ko noonu itam bul rukkoo ci rukkoowut bul sujjóot ci sujjóowut doo ko jiitu ci dara ni ko noonu itam bëgg nañ kiy julli si mu dikkee mu dugg ci biir sàppe yi nekk ci ginnaaw imam bi bañ koo jiitu ñu sàppe ba mu jub kocc waaye da ngay gis ñuy julli lu man ñeenti sàppe yoo xam ne benn du egg kii dee tàmbali fii kii itam tàmbali ci ginnaawam kii tàmbali ci ginnaawam su yëpp dañ koy tere dañoo bëgg bu ndikkee sàppe su njëkk si fees sa ca topp fees sa ca topp fees ndax ba gën féete kaw moo ëpp yool ba ca topp noonu ba ca topp boo ko dee dagg nag moo tax sa balaa julli daa wax suufoo sofafu ko moom danaa wax taxaw ne yamale leen sàppe yi ndax xam leen ne sàppe yu jub bokk na mooy tax julli mat fee ne tasfiyatu saf min tamaami salaat loolu la yonent bi daa wax su foofakum da leen yamale sàppe yi ndax sàppe yi jub ca mat mooy tax julli gi mat am na hadis boo xam ne tam dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa daa diglu bi saddil fajawaat bayna sufoof diggante yi yaraax yi nekk ci julli ci sàppe yi ku dikki da nga cee war a dugg waaye waroo bàyyi ab diggante nekk fi kon ndax wax na ne xadis bi wax ne li anna seytaan yadxul min xilaaliha li yufsida alxuson wal iktisaalu arruuxi bayna almusallina seytaane bu dikkee fekk sàpp yi yaraax day dugg ci diggante sàpp yi du ko defee bu dikkee biir ne day yàq toroxlu ragal yàlla gi waroon am ci julli gi dëgg-dëgg ak ittisaalu ruux yi gi ci waroon am seytaane da koy yàq moo tax ñu bëgg sàpp yi di jege nit ñi mbagg yi laalante kon loolu tam lu am solo la ci ñuy julli si ñu bañ di agsi rek fu la neex nga taxaw fa julee fa ni ko noonu itam maa moom dafa war taxaw ci ginnaaw imaamam bëgguñu ngay ñëw taxaw ca kanamu imaam di fa julee li gën mooy nga taxaw ci ginnaawam donte nag imaam Malik moom daganal na maa moom nekk ci kanamu imaamam bu fekkee am na ci lor waaye nag ci sartum nag boo nee ci karaama itam mën ngaa ànd ci julli ga ca doo geestu da ngay dégg li muy wax def lépp bu sujjóotee nga mën a sujjóot bu rukkee nga rukkoo fekkee yaa ngi koy man te nekk ci kanamam daal imaam Malik daganal na ko waaye bu loolu amul nag moom doo sañee jullee ci ginnaawam bëgg nañ tam kuy dugg ci jumaa ji di julli si mu ànd ak dal bañ a daw bañ a waaxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne isaa suwiba salaatu falaa taatuuhaa wa antum tasxawna buñ li xaamalee julli bu leen ñëw di waaxu mel na kuy daw neen àndike moom bi sakinati dox leen ndànk baag si bu ngeen dikkee lu ngeen fekk imam di def ngeen def ko lu leen faat ngeen fay ko waaye kon bëgguñu ngay julli si di waaxu wala ngay daw ngir bëgg a jot julli ga danga war dox ndànk baag see rek foo fekk imam nga ànd ak moom ni ko noonu bëgguñu itam ngay fekk sàpp yi nga dem beru fee sa sàpp sa bopp léeg-léeg dana am jumaa ji ngis koo xam ne dikk rek taxaw moom dongu julli dama bëgg nga dugg ci biir sàpp yi waaye bu loo beroo ndax falaa tasixu salaatul fard xalfal imaam da nga war a dugg ci biir sàppase waaye boo beroo sa julli di su ko nangu kon koo dikkati boo dikkee ci waaye da ngay waaxu ba ca fa sàpp ya ne nga
dugg fa julee fa nangu nan tan nag ngay julli si dox fekkee julli ji jumaa ji fa nga duggee sori na fekk nga ñuy julli ngay dox bu yamaay bañ a waaxu bañ a daw waaye sañ ngaa dox bu xawaat dëgër rek ngir jot julli ga waaye nag doo gaaw doo daw dox boo xam ne ànd ak wegeel waaxu dox bu dëgër ngir mën a jot julli ga loolu moom dagan na nangu nan ko nekk noonu tam war na ki nga xam ne day maamoom buy julli bu imaam di julli ci kaw moom daa war a noppi wër taw jàng ñun ngiru imaam Malik moom bu imaam di jàng biral da ngay noppi waaye bu dee jàng bu dee yàllu nag te sa baay takkusaan moom da ngay jàng nekk noonu itam dëgëru ci jumaa joo xam ne am na imaam ratib keneen ñëw fa di jiite nit ñi ci lu imaam ji dafa am ngànt wala mu jox ko ndigal sañoo di kër fekk jàkkee jàmbur nga ak seeg ñu li xaamal la nga jiite ca fekk imaam ji ñëwagut wala joxu la ndigal wala mu am ngànt ba xam ne mënta ñëw loolu dañ koy tere moom it imaam itam sëñ te tànn ku ko neex rek bu amee ngànt ne ko demal jiital ma bëgg nañ ci imaam bi jiite itam buy julli mu bàyyi xel ñi maam yi ci ginnaawam bañ di jàng bu gudd lool wala rukoo bu gudd lool wala sujjóot bu gudd lool boo xam ne ke wéradi baa ka néew doole moom dana metti ci moom wala ki am soxla yu baree bari ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne isaa salla ahadukum linnaasi falyuxaffif fa inna fihum ad-daxiif was-saqiim wa thal xaaja wa isaa salla li nafsihi falyutawwil ma shaa bu ngeen dee julli di jiite nit ñi ne leen woyofal julli gi ndax am na ñoo xam ne wéruñu am na ñoo xam ne doona néew doole am ñoo xam ne doona bari problème lool ba bu yàggee rek seen julli mën naa yàq waaye bu dee yaa ngi julli sa kër nag boo neexee nga jàng Baqara ak Ali Imran sax teggin yi nga xam ne moom lañ bëgg ci jumaa kuy julli teggin yoo xam ne noo bëgg nga di ànd ak moom saa boo diggee ci jumaa fekk ñuy taxawal ak julli sañoo naafila baat geneen julli nga dikk fekk jumaa ji ñu liqaam nga ne naatu tahiyatul masjid wala am naa naafila gu ma daa baaxoo def njëkk julli gi bëgg koo def loolu dañ koy tere Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne isaa uqimati salaat fala salaata maktuba bu ñu xasee ba taxawal julli moom geneen julli sañatoo ko kon ku agsi fekk ñu taxawal moom sañatoo def geneen nafila da nga war a dugg ci julli gi rek niki noonu itam bëgg nañ ci maamoom bu toppee ci imaam ba gis ne imaam am na am njuumte mu gàgganti ko moo tax ñu bëgg bu imaam di jiite ñu am xam-xam nekk ca sës ca moom ndax danoo bëgg ci imaam bu amee lu mu juume ñoom ñu mën koo ubbi wax ko ne nangam ca loolu ku xam moo ko man moo tax sokk na lool ci ñiy jege imaam di doon ñu xam kon loolu am solo la moom it ñu koy fonk bu baax ñu ko noonu julli moom itam julli mbooloo sopp nañ ci warut jigéen warut si julli mbooloo waaye bu ko wëree ne moom am na kersa goo xam ne bu dikkee du def lu ko war luy fitnaal kenn moom it sañ naa ñëw julli mbooloo waaye bu dee ne ci ginnaaw lay jullee ndax moom waru ko waaye nag bu ko defee tam mu baax ñu ñëw ci Sëriñ Tuubaa ak julli ni mu taxawoon julli ni mu nekkoon namuzijan xayyan li tafaani wal ixlaas fi adaa salaat ni mu jeexe woon nekk misaal moo xam ne
yi la dee taxawalee julli moom julli jàppewu ko woon loo xam ne farata jum ko teg la mu koy def rek waaye moom julli da koo defoon mihwara hayaatihi moom la defoon fondation bi nga xam ne mooy dox digganteem ak boroomam na kon xër lool ci fonk julli ci waxtoom mboolem ñi ko topp ñu àndoon moom ñépp dañuy tabax jàkk daa ko jullee seen bopp ndax ci loolu la leen yar maa ngi ko jàngoon léegi ci nag mun wala tusalli farda qabla al waxti fa inna za min mujibati al maqti wala tuaxiru salaata hamda li wa ci baaxin laa ilaahi hamda bu leen julli mukk julli ca waxtu wa jotut ndax loolu day faral merum yàlla loo bëgg-bëgg julli fii waxtu jullit mënoo ko julli faw nga bàyyi ba waxtu wu jot waaye julli itam bu jotee bu ko yeexee Seexul Xadim radiyallahu taala anhu dana roy téef wu ñëpp kuy ëpp julli mën a roy ci digganteem ak julli ndax mooy ki nga xam ne moom musta am maamum fu mu mas a nekk fu ne mooy jiite bi mu fi nekkee ki waajuram moom itam waxtu julli yépp da koy julli si ca Mamor Anta Sali ba ni mu nekkee Mbàkke gii daawul tarde jàkka ya bi mu tawaxee yi fi bopp itam jàkkaay moom amul musta am maamum moo koy taxaw julli yépp te julli li bari bari gu ci ne mbubbum boppam la ko daa solal du jullee tisbaar mukk mbubb mu julli tisbaar du julli takkusaan mu julli takkusaan du julli timis bët bu set dana am juróom mbubb yu bokkul yoo xam ne ci lay julli loolu mu ko def ko ngir iltisaamam bi qawlillahi taala xusoo sinatukum inda kulli masjidin yàlla moo wax ci Alxuraan na ngeen di jàpp seen takkaay inda kulli masjid gi foofu julli lañ jublu saa bu ngeen julli na ngeen di wodd julli ga waajal ko sëñ bi nag moom li nga ko daa waajale julli gu nekk ak mbubb mu bees sotti koo sikki ba mu tooy xet fu mu taw julli ji julli gu nekk itam ak njàppam du julli mukk ñaari julli ci mel ni njàpp loolu li mu ko defoon ngir màggal julli jaamu yàlla julli ni mu réyoon moo tax noonu la ko daa defe noonu mu doon def itam jëmale ko ci boppam mboolem ñi ko toppoon ñépp ci loolu leen tàggat leen ci ñu fonk julli ci waxtoom te di ko jullee ci jàkka daa leen soññ ci ñuy dundal waxtu yépp ci jàkka yi daa leen jàjj loo di leen tiitloo ngir ñu bañe woyofal ak sàggane julli waxtu ci jumaaje ndax xamoon na ne julli mooy asaasu najaax fi dunya wal aaxirati Sëriñ Tuubaa moom jàpp wutoon julli lu ñuy def juróomi yoon ci bis bi rek mu jeex da koo jàppoon ak dundam gépp mu teg julli ci kanamam defoon ko muy leer gi nga xam ne ci lay doxe jëm ci ngërëmul yàlla mi nga xam ne moom loolu sàkku jamono wi ne barab bu set bu mas a romb li muy wax mooy fii kañ neex a jullee suuf su set suñ tame du ca yéene dara lu dul jullee fa subhaanallah ma ajara lillahi an yasjuda lahu fi hadhihi al ard loolu daa wax suuf si de jaamu fa yàlla rek laa fi xeme man barab ba laa bu ne bu fa eggee loolu la fa la xalaat barab bu mu dugg balaa toog dana fa julli ñaar rakka ndax xam naa ne julli moo koy yóbbu fu mu bëgg egg fépp mooy jëf ji nga xam ne mooy yóbbu nit ki fu mu bëgg egg fépp moo tax mu jenn jamono lu mu nekk ci xat-xat lu mu nekk ci ay metit bu nee allahu akbar day daal di sawar lool jóg dem julli ji léeg-léeg dana nekk ci xat-xat yoo xam ne sax ñëpp gën koy yërëm yaakaar na kii doon
du mën a jóg waaye fu mu déggee nodd rek ànd ak cawarte daal di jàppi sol mbubb muy sul daal dem jiite ji mbooloo ma bu delsee ba def li muy def ba bu agsee danaan laaj du man dara waaye julli moom bu agsee rek mu wér loolu yéen bi saa daa wax Bilal naa ko noppal ñu ci julli bu sonnee bu ab beneen noddee rek coono yépp jeex Sëñ Tuubaa itam noonu la ne woon fu mu mën a nekk rek bu noddee fitna jum ne woon day jeex ba kër muy julli ba noppi kon noonu la moom fonkoon julli ak jullim da ko da ci daa dal danaa jàng-njàng mu yàgg ndax li muy neex ci moom fonk julli ak gëm suñu borom bi mu dikkee bi ñu ko wooyee ca Ndar ca bureau Ndar ba tubaab yépp toog ba mu agsee war a tiit war a jaaxle moom doo nga ne cundum seen biir waaye ba agsee li mu njëkk def tegul daram kabar julli gu yàgg ñaar rakka yu yàgg am na ñu ne bàqar la ci jàng waaye xam naa guddi na dal soog a sëlmal soog a jubli ci ñoom am na ku ma gis mu ne gis na rapport boo xam ne tubaab bi dana ko li leen jaaxal ma Sëñ Tuubaa da leen daa def loo xam ne lu tax ñoom ñu ko daan nangu ndax dañuy seen protocole yi mu daa xëtt rek xëtt ndax kun woo war laa atti ñëpp toog nga agsi kabar julli ci boobu ñëw amuñu fit dog julli ga bàyyi ko mu def li ñuy def ba noppi ñoom bu noppee bu defee li ñuy def ba noppi la ñu doon xalaat ne lu tax ñu mayeen ko lii waaye xëy ba gi sëñ bi àndal moom itam buy def dara kenn du ko ñemee kon noonu la meloon ci julli fu mu mën a egg rek li mu njëkk a def mooy taxawal jullit keroog barab boobu noonu la fa taxawee ñaar rakka yooyu nga xam ne moom la ñuy màggal foofu ci Ndar kon moom julli moom la defoon léppam lu muy def rek moom la ciy jiital amul jenn jamono benn xat-xat boo xam daa nekk ba tax mu yeexe ko baa mu doyee dal ko kër gu mu masa am barab bu mu am la mu fay njëkk a tabax mooy jàkka balaa tabax kër moom jàkka lay tabax ndax li ko waral moo xam na ne al xibaadatu hiya asaasul xayaat waxtu julli itam da ko daa taxaw buy agsi rek mu jóg bu ñu xasee ba nodd kenn ñi ngu ko jege jullikaay ba rek kenn ñi mu wax soxla seneen soxla du am lu mu jëm jàkk ja bu masaa nodd yi itam képp ku nekk ci kër gi di liggéey da nga bàyyi da nga doon liggéey ndax bu déggee ngay def dara ci biir julli gi bu noppee bu soobee yàlla yow doo ko xate te loo ci liggéey itam dana ko dindi saa bu masaa julli jotee ñépp leer gurgur ñu dem julli ji saa bu masaa xam ne di def nga dara ci waxtu julli dafay digal nga dindi loolu nga defoon ndax lim daa wax ayu amalin dunyawiyin la yumkinu an yudaaha ajru salaati liggéey bu àdduna benn boo xam ne tolloo naa ak yoolub julli amut kon lu bu julli jotee da nga war a bàyyi li woon def jëm Seexul Xadim naka jekk daf daa waxtaane nit ñi ci fonk julli daa ko tomb suuf itam nag di ko safaane day wax ne man saxalatu salaata an il asyaai intafaha bihi wa bil asyaai képp koo xam ne julli tax na nga bàyyi say itte yépp jëm ca moom da nga jariñu ci julli ga ci sa yëf yooyu yépp da nga ko jariñoo waaye képp koo xam ne dangaa bàyyi julli ngir ay yëf doo jariñoo la nga bàyyi woon te doo jariñu ci julli gi man saxalatu asyaau an salaati fala yantafiu biha wala bil asyaai kon julli dafa daa wax ne loo bàyyi ngir julli rek loolu da nga ko am waaye loo tax bàyyi julli rek loolu da nga ko ñàkk daana wax itam ne
laa xayra fi amrin yuxawlul bayna al mar'i wa bayna ibaadillah ak yiw daal nekkul ci lépp looy tey jaamu yàlla xamal ne loolu ak yiw ñëw ca looy xañ nga jaamu ji yàlla xamal ne loolu ak yiw ñëw ca Sëriñ Tuubaa daal mu julli la defoon muqaddamatu awliyatihi moom la tegoon ci kanamam lu muy def lu ne moom la ciy jiital waaye mbiri adduna yi moom musu ci am soxla ndax dafa daa wax ne amma man yansaxilu anha bi masaaxili dunya fi innahu la yanaalu xayra la fi dunyahu wala fi axiratihi dafa wax ne képp koo xam ne yaa ngi def nga julli sa kanam muy sa itte sunu borom da lay barkeel sa dund bépp waaye képp koo xam ne yaa ngi def itte yi adduna yi mu sa soxla xamal ne doo am aw yiw fii doo ko am alaxira képp koo xam ne sa itte ci adduna nga ko jëmee doo am yiw alaxira waaye képp koo xam ne sa itte yaa ngi koy def ko ci sa kanam muy julli nag sunu borom day sa barkeel lépp ba léew bëgg danga ko am fii ak ëllëg Sëriñ Tuubaa musta nangul ko liggéeyal dara ci waxtu julli Cheikh Amadou Basir nettali na ci téereem bi ne Sëriñ Tuubaa musta may kenn nga jëfal ko dara ci waxtu julli farata ndara boog dangay julli ba noppi noonu itam la mboolem ñi mu yar noonu la meloon ñoom itam kenn nanguwul ko liggéey ci waxtu julli ñoom ñëpp bu julli jotee danay digal seen mbooloo ñu dem julli ko boo demee Daaru Musti Cheikh Ibrahima noonu la meloon ci njabootam Sëriñ Mbàkke Bousso mi noonu la meloon Cheikh Abdourahmane Lo ak mboolem mag ñëpp rek ku ci ne ñi si bi yoroon yaa jiite sa jàkka sa nangoo def sa waxtu bu jotee ku nekk ci yow da nga ko jiital nga dem ca jàkka ja kon julli ak yoonu murid moom loolu seen xaada la loolu la ci leen sëriñ bi yar mboolem taalibe yépp xamoon na ne sëñ bi moom waxtu julli bu jotee kenn ku bëgg lu ko neex da ngay dem ca jàkka ja ba tax na bu masaa liggéeyloo saa bu ne allahu akbar ku mu doon liggéey rek da nga bàyyi sa liggéey yow ndax doo ñemeeti def dara ndax sëñ bi dafay wax ne jëf joo jëf rek boo ko xoolee ci julli barke ba day ñàkk kon nag ñun murid nañ fonk bu baax julli waaye nañ fonk dem ca jàkka ja Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ yaakaar tey ëllëg li ëpp ci jeexeet yi ñu koy fàttali ko julli lay doon bokk na ci jeexeet yooyu muy julli gi mu julli ci géej gi rek ak julli goo ko njëkk guddi gi nga xam ne bi mu jógee Saint-Louis ban àttee ko ne danga koy exilé mu jógee Ndar ak si Ndakaaru waxtu wii ñu waaj a dog mu woor di jàpp ngir waajal julli timis ak dog ñu jël ko yóbbu ko ci néeg boo xam ne si néeg ba lëndëm na taq na xeeñ na bari na yu jame waaye ba mu fa duggee lu mu xalaat julli ba mu ko duggee ci néeg ba lu mu njëkk def mooy taxawal julli ñaar rakkaa yoo xam ne moom moo ko nettali boppam moom wax na ne Baqara ak Ali Imran la ci jàng ca lëndëm googaa coono ba mu jógee mag mu tukkee Ndar ba Dakaaroog agsi boole ko koor di waaj a dog ñu dugal la foofa la mu fa duggee la mu ñëpp xalaat moom julli fa ñaar rakkaa yoo xam ne wax na ne ñaari rakkaa yooyu manaxataani min an-naarayni wal aarayni neen ñaar rakkaa yam fa jullee ñoo ko fegal sawara ak gàcca ba mu jullee ñaar rakkaa yi lu mu ci teg man wajbahumaa bis salaati ala maqdumi xayri xalqillah ba ma jullee ñaar rakkaa yi ci biir néeg ba ba noppi damaa daal jël sama kud damay tudd yàlla rek di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ma defee loolu rek mu ne fan saraxa sadri la foofay metti ba mu jullee moom ba tudd ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ab dëndam daal di ubbi ko mu xaram dal wayt ma anna billahi wa bi rasulihi sallallahu alayhi wasallam tekki na ala bi zikrillah tatminul xulub fa taabat laylati fillahi guddi googu nga xam ne moo metti moom nee na taabat laylati fillahi kon foofu la noonu la mel julli ba mu duggee ci batawa ci ëllëg sa itam
jëm Gabon bi mu demee ba nga xam ne Conakry la jëm foofu waxtu julli jot mu bëgg a julli ñu di ko gàllankoor ci julli ga gàllankoor yu metti am xaaree ba xam ne ñii bëgg ñu ko gàllankoor julli dafa jël ab jaram sànni ko ci géej ga te wax na ne ba muy sànni der ba ci géej ga amutoon assurance ne dana yem ca ndox mam déet waaye ñàkk a julli ci waxtu wuy ji waroom moo ko gënal mu wàcc ci géej gi julli fa julleem googu ñuy nettali ba fi mu ne mu julli koo xam ne nettali ne ko gaay yu baax yu bari lu wér xes ak wér moom itam loolu tegtal la ne kon ñun ñii kat sëñ bi lu ñuy bàyyee julli moo ci ëpp doole kon nag nan koy fonk baax di ko def ni ko sëriñ bi bëggee woon waaye ñu di ko defee ci jàkka yi ak ci jumaa yi ndax loolu tam bokk na ci ndono yi nga xam ne fi la ko sëñ bi bàyyi ci ñim yar itam ndono yooyu lan ñu bàyyeel moo tax ba ñu ko gàllankoor dafa dugg ci géej gi rek daal julli ba mu noppee itam bu doon kaneen mën naa tegee noonu waaye daal dilsiwaat yéegaat toogaate gaal ga kon julli lu am solo la muy ndono loo xam ne daal ndono lu wér loo xam ne Sëriñ Tuubaa moom la bàyyee ñun murid yi ñu war ko ci roy bu baax a baax di ko fonk julli waaye di ko fonk di ko defee ci jàkka ya te di ciy def suñuy itte bu baax a baax te di ko jéem a defee ni mu waree itam nag ndax di ko am na ñoo xam ne beneen julli si waaye julli këpp-këppal lay doon rek bala nga ru ko siggi neen ba yàgg bala nga si ñu su ko duñ sàmmanteeg li war ci julli dañuy fexe bay sàmmanteeg li war ci julli yépp nag ndax loolu mooy ñuy may ñu am li sëñ bi bëgg ci ñun guddi yépp nan xam ne di dox dem ca jàkka ja di dem ca jumaa ja di fa jullee loolu de moom la Sëñ Tuubaa bëggoon moom la ñu yare ñu xam ne daal julli doonul ne ab saxaayir la boo xam ne rek da ngay def sonn bu rek dem ci jàkka ja këpp-këppal dem waaye doon war a xam ne julli kenoog diine la julli ak leer la goo xam ne mooy leeral xori julli yépp julli mooy ab moyen la boo xam ne mooy dundul diggal nit ak jaamam ak boromam asilat alxayya bayna alxabdi wa rabbihi julli moom ak leer la guy leeral xorub julli ñépp dina war yoon fi ngay jëm waaye bu islaam doon juróomi keno bi nga xam ne mooy yanu li jëpp doole mooy julli bu màbbee rek yi ci yépp dañuy màbb ñu xam ne lu am solo la ci diine lu xam solo la ci islaam waaye lu am solo ci yoonu murid bi ndax ni ko sëriñ bi fonk woon di ko def ci waxtu itam lu am solo la ni ko sëriñ bi dinkaane te bu ñu koy def ñu ànd ak toroxlu gu wér ak di ko def ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa diglee nit julli na ci jumaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu sëlmalee yonent bi ko demal julliwaat mu dem del sa julli ba nag mu ne ko demal julliwaat ba muy ñetti yoon te boobu mooy ni ñuy jullee rek allahu akbar sëgg sigg mel ne gannaaw gu cof rek ba mu noppee yonent bi ne ko waaye ne ko man ko xawma nu ñuy jullee man nii laa man mu soog koo jàngal ni ñuy jullee kon julli itam dis koy war a jàng dis koy jàng ba xam ni ñuy jullee xam ne dal gi da ci am solo booy jàpp soom da nga jàpp ba mu dëgër booy sigg nga taxaw ba ne jonn boo sujjóotee itam nga sujjóot ba jébeeg bakkan bi laal suuf booy siggi ba toog te bañ koy def parax rek tumaa neetu gi da ci am solo lool ak ihtidaal gi te loolu ñu bari duñ ko sàmmante ñu xam ne julli mooy li ñuy tax suñu diggante ak suñuy ay bànneexam waaye mooy li nga xam ne mooy tax ba duñ toggoo ay bàkkaar mooy tax ba duñuy mooy yàlla ndax yàlla wax ci Alxuraan inna salaata tanhaa anil fahsaa'i wal munkar ñu xam ne itam julli ci mbooloo mooy tax mbooloom jullit mi gën a ànd gën a booloo sàppe yi doon benn dafa am solo ci jullit yi waaye bañee julli ci mbooloo mi itam day indi tàqalikoo rek ku ne nekk fee loolu itam lu mat a bàyyi xar la ñu xam ne ar rawaabit al ijtimaahiya julli moo koy dëgëral
mooy dëgëral sunu booloo waaye mbokk gi am suñu diggante ak cofeel gi am suñu diggante ñu julli ci jàkka ji moo koy dëgëral. bari na ñu bari ñoo xam ne ci jumaa ak ci jàkka leen xaritoo ci leen xamante ba seen diggante dëgër lool yooyu yëpp lu am solo la kon nañ koy fonk bu baax. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom la yaakaar dimbaloon na julli bu baax a baax ci dundam bépp xër gi mu xëroon ci julli ba fu mu taxaw fu ne balaa def dara day taxaw ña julli ak jàpp gi mu jàppoon ci mabaadi julli yi nga ne dundam bépp booy wér ci réew mi sax foo dem ñun la julli woon na fii fekk fa bant wala garab gu samp ne Sëriñ Tuubaa moo fi may julli loolu fonk gi mu fonk julli moo ko waroon kon nag na ci murid yëpp gën a góorgóorlu gën koo fonk di ci yar sunu njaboot di ci yar sunuy bokk ak sunuy wëlëre ak sunuy taalibe yi xamal leen lii mooy liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ bi gënoon fonk gënoon ko itteewoo. kon nag ci gàttal xam naa li ngeen ko bëggee woon sax du ma ko mënee noonu waaye ñu xam ne daal ab murid war na fu mu dégg ak noddu mu bàyyi la mu doon def dem julli ji ca xam ne bu Sëriñ Tuubaa ne woon ci kanam doo sañee def dara lu dem ci jumaa ja wala dem ci jàkka ja ca booy dem jàkka ja nga waajal ko di sol mbubb mu set di xayn lu neex ca xam ne da nga am audience boo jëm sa borom kuy jëm sa borom nag da nga war a sol ak xayn lu neex jëm ca sa borom te def ko di góorgóorlu di ko def ci mbooloo. nas'al allahu an yarsaxna as-sabata ala siratihi al-mustaqim wa an yaj'ala salawatuna nooran yudiu durubana fi dunya wal axirati amin ya rabbal alamin alhamdulillah hadina la yasa ma kunna nahtadi wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. waaleykum salaam wa rahmatullah. ok sëriñ bi ñoo ngi lay jaajëfal bu baax di am mbégte bu baax ni ñu ko doon séentoo ci yéen wax dëgg dikki nga ci nu raw njort ni ñu ko waxee woon darsu bi mi ngi nekkoon unwaanu darsu bi mi ngi nekkoon salaatul jamaati wa ahkaamuha bu ñu seetloo sëriñ bi taxaw na ci yépp taxaw na ci jëmmi salaat mooy lan jëmmi julli mooy lan tàmbalee ko ca cosaanu julli ba ni mu agsee ci salaatul jamaa mu wan ñu it ne bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam demee ci isra wal mihraj bay ñibbisi ci lañu ko joxaale sëricëb julli mu àndaale ko suñ boroom mi xamoon lépp mënoon na ko jox julli comme ni mu ko joxee yeneen farata yi ci des waaye da ko tëyewoon ba mu ñëw ci moom taxaw na ci jëmmi julli mbooloo it daat koy leeral bu baax a baax ginnaaw bi mu ñu leeralee baat bi leeral na wàccuwaay bi nga xam ne julli am na ko ci lislaam ca loolu xam nañ ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam sax àggoon na ci bu daan xeex xare daana yónnee bu jubee ab dëkk bu ndaw day yónnee lu ne nañu diglu ba xam dëkk ba la ñuy dëgmal si ña nga fay nodd di julli wala déedéet bu ñu déggee nodd rek mu ne bu kenn xeex ak ñoom loolu àtt la buy wane ne dëkk boobu maanaam réewum jullit la ba tey it sëriñ bi wane na ne jullik mbooloo ni mu gëne jullik kenn man ni mu ko ëppee ay daraja andi na hadiisu Malik boobu mu jëlee ci Naafi' mu jëlee ko ci Abdullah ibn Umar muy salaatul jamaati afdalu min salaatil fardi wala min salaatil fasli bi sappin wa isrina daraja imaam Buxaari andi ko imaam Muslim andi ko wane ne jullik mbooloo bu doon ne da ngay julli yow rek am benn boo ko defee ak mbooloo da nga am yeneen ñaar fukk ak juróom-benn yu la dolli li bokkut ak benn bee nga waroon a am ba tey it sëriñ bi ñëw na ci attey jullik mbooloo wax na ne sunna mu akkada la maanaam bu fekkee ne julli dafa nekk jullik mbooloo ak ajjuma rek mooy farata comme noonu ñu ko Ibnu Asir leeral la woon ci wenn bayt woowu waaye bu dee yeneen julli mbooloo yi nag nee na sunna la su feddali ko moom la jullik mbooloo it bu dul ajjuma mi ngi amee li tàmbalee ci ñaari nit waaw donte am na ñuy wax sax kenn mën na ca amee waaye lu tàmbalee ci ñaari nit li gën a néew ci mbooloo mi ci li muy amee loolu lay doon ci li ngay dabe jullik mbooloo it mooy nga am ca benn rakkaa ci julli ga
wax na it ne jullik mbooloo lu am solo la ci julli ni ñu koy taxawal ci jumaa yi ndax julli xam nañ ne tuyaabay jullik mbooloo sax day sutante ci béréb yi ñu koy defee comme hadiis yi ñëw ci jullik mbooloo ci biir ci jumaay Madina ni mu gënee li mu ëppalee jullik mbooloo ci geneen jumaa judul moom ak julli mbooloo ci jumaay Madina ak Makka ak Baytul Maqdis it ni ñu gënee yeneen julli ci des naka noonu kon julli day gën a jullik mbooloo ci jàkka la gëne waaye nag am na ci ay jàkka yoo koy defee tuyaaba ya gën a bari ba tey naka noonu it wane na ne jullik mbooloo lu am solo la ci ay jullit ñu koy def ndax day jur ci ñoom al ittihaad day tax ñu bëggante day tax ñu gën a nekk benn day tax ñu gën a nekk ak ay mbokk day tax ñuy gën a gisante di gën a ndax nee na wane na ne sax firnde ji mooy ñu baree bari ci nit ñi rek ci mbokk yi ci jumaa yi la ñuy xaritoo ba gën a nekk benn ba gën a xamante ci seen biir lu baree bari waaw def na it tarhib ci bàyyi jullik mbooloo ba joxe ji ay firnde yu am solo ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu mu wax ne daanaka xawa woon na sax di manu ci moom mu xaar ba ñuy taxawal julli rek mu rocceeku ndànk daal dem xool ñi dëkk ak jumaa ji ca duñ ñëw ci jumaa ji mu far sax rek lakk seeni kër ci seen kaw loolu kon lu raglu la ndekete ñàkk jullik mbooloo naka noonu it gën naa soññi murid yi ci ñu gën a fonk nag ñoom ci seen bopp ñoom rawatina ñu gën a nag fonk jullik mbooloo ndax Sëriñ Tuubaa kat li ëpp ci béréb yi ñu koy fàttalikoo ak béréb yi ñuy waxee li ñu koy fàttalikoo mooy ñaari rakkaa yi mu julli woon ci béréb sàngam ca ñaari rakkaay Sëriñ Tuubaa it sëriñ bi wane na ne daawut nekk rek ñaari rakkaa yoo xam ne da nga koy julli noonu rek daal dem am na ñu koy seere ne daana mat sax léeg-léegi 30 minutes jëm kaw ñaari rakkaay sëriñ bu mag bi daana mat 30 minutes jëm kaw ca am na ci ñoo xam ne léeg-léegi seen naafile tarawih yépp mën naa bañ a jéggi sax 30 minutes yooyu kon laaj na murid yépp ñu def ko soññ na ci it ne ñun murid yi war nañ koy gën a taxawal di ko gën a soññ ndax lu Sëriñ Tuubaa daan def santaane woon mag ñi ñu ko daan def ak njabootam daan ko def loolu du yokk ab murid lu dul ak taalibe bu doon ci taalibe rek ngay wax rawatina muy loo xam ne lislaam da koo dëgëral ndax ni ko sëriñ bi waxee mi ngi nekk ci lu yonent bi gën a dëgëral ci di ko defee ci julli mbooloo ci bi mu demee ci Isra wal Mi'raj ba ci ëllëg sa waaw donte nag am na ay asar yuy wane ne mas naa jiite àll yi lu ko jiitu ci Daarul Arxam waaw lii daal dañuy bañ a gën a xóotal li gën a lëndëmal comme ab leçon la bu doon jàngale di gën a lëndëmal li sëriñ bi doon jàngale waaye lii moom sëriñ bi tënk na ko ca leeral na ko bu baax a baax lu ci nekk it andil nañu ci firnde yi dalil yi ba leeral ko ba mu leer bu baax ñoo ngi koy gën a ñaanal bu baax suñu borom gën ko yàggal sunu kanam gën ko wéral gën a dëgëral ay taxawaayam ci diine ji wax dëgg yàlla lii ñëpp xam ci moom mooy ko am solo la ci ñun ci dëkk bi yàlla na ko fi yàlla gën a yàggal gën ko wéral waaye nag bu fekkee ne moo doon def waxtaan wi ci salaatul jamaa fii ci jumaay Tuuba loolu moom wax dëgg lu normal lay doon ci ñun mooy lii rek lañ doon séntu ci moom ci andi na ko kon suba di ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru Ramadan war a tolloo ak ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru Ramadan war a tolloo ak ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mars ñu ngi fiy daral docteur Abdul Ahad Sané moom mu war a waxtaane as-sunnatu wa makaanatuha fi l islaam sunna ak wàccuwaay bi nga xam ne am na ko moom sunna ci lislaam ñu war ko ànd ak docteur Abdul Ahad Sané muy ku ñëpp xam borom xam-xam bu mag a mag kon daayira Muxaddamatul Xidma yi mi ngi sant mbooleem téléspectateurs yi ak internautes yi mu ko àndaloon ak auditeurs yi mu ko àndaloon buñ ci jiitalee rek mën naa am télé bi nga xam ne mooy télé Muxaddamatul Xidma bi ak télé bi nekk ci biir jumaa ji dana yóbbaale mboolem télé yépp ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen jaajëfal wa axiru daxwana an alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi ja'alil muridina maa fi isnika alxasini wa samlaj maa jërëjëf